damay gis ne murit bu ne rek li mu waroon a def ci xelam. ak ci xolam. mooy gëm ne sëñ bi ba muy dem moom mii moo tax mu dem. ndeysaan maanaam da ngay gëm ne. sama jëmm ji taxoon sëñ bi dem ci géej gi. nga xool ne sëñ bi daj ci géej gi nag yow. boo ko defee loo daj ci sëñ bi doo ko gis da nga koy xeeb. dégg li ma wax. leer na nañ ngay bëgg leer na nañ. A 28 per 13 chilometri. nawet dëgg-dëgg buy taw di xiin ne ci digg wax set sama xel mi sëñ bi rek lay ne damay xalaat ba mu nee foofa rek nga xam ne juróom-ñeenti weer da koy taw te foofu bokkut ak nu muy tawee daanaka du semaine nga xam ne kenn du ko dimbali si dara léeg-léeg mu taw ba wale yéenam yëpp tooy bagage am yëpp yàqu nga xam ne lu dul li muy bind ci yónent bi ak alxuraan yoonam du ci ne moom loolu lay fexe ba du tooy rek lépp na fay defaraat léeg-léeg mbaar mi daanu ñu defaraat sëñ bi mooy gor wallaahi Mbacke moom mooy gor su ko rek mooy sëñ